nag képp kuy suivre la télévision islamique au service de sang Cheikh Souleymane Niane ñu ngi sant képp koo xamante ne yaa ngi topp seen émission moi et toi dans la spiritualité tey nag kiñ ci dalal mooy Cheikhouna Cheikh Assane Diop di bokk ci kenn ñi nga xamante ne ku baax ki sang ñaan moo leen yar sang bi ñu bàyyi la nga nuyoo. nuyu waa àdduna ñu ngi nuyu waa àdduna ci baatu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi siyaare suñu wasila sang Cheikh Souleymane Niane di ko ñaanal gudd fan ak wér ci daraje laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu ngi siyaare suñu xalifa général muy Seydina Aline Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér te yàggal ko suñu kanam ba naal bi nga xamante ne nii mu ngi ko donne ci waajuram donne ko ci ay magam yal na yàlla yeggale yéeneem ci darajay la ilaha illallah barke muhammadu rasulullah ñu ngi siyaare tamit sëñ Muntaxa Mbàkke di xalifa général kulu murit di ko ñaanal gudd fan ak wér yal na ko yàlla yàggal ba mu yeggali yan bi ci darajay la ilaha illallah muhammadu rasulullah sëñ Modou ñu ngi lay siyaare ñu ngi lay màggal ñu ngi rafetlu dalal bi ñu dalal ci émission bi ngir ñu war a mën a feeñal suñu kàddu ci darajay sang ñaan kon sëñ Modou ñu ngi lay fay nuyoo bisimilah. akasa jërëjëf nuyoo bi am na solo mu mel ni dañuy dugg ci première question bi muy suñ la doon laaj tey kan mooy Cheikh Assane Diop. waaw sëñ Modou Cheikh Assane Diop mooy jëmm ji nga xamante ne nii. mu ngi juddoo dëkk buñ naan Caajaay waajuram bu jigéen nekk dëkk buñ naan Gandigaal mu ngi juddoo Gandigaal yaroo Caajaay diggante Caajaay Tëngéej waaye màggee tamit Kër Massar màggee Kër Massar ci quartier bu ñuy wax Daaru Misel foofu daal lañu yaroo ndax daanaka bañ fay ñëw suñuy at xawoon na gàtt lool waaye nag fa la ñu yaroo fa la ñu ràññeewoo ndax liñ dund foofu dunduñu ko feneen waa ci ay at ci yàggub dund kon mën na ni Kër Massar lañ yaroo koñ buñ naan Daaru Misel waaw Cheikh Assane Diop nag ndaw la boo xamante ne nii dafa juddoo ci wet mooy ñaari waajuram doon ay jullit waaw teg ci tamit nekk ay murit waaw doon ay taalibe Serigne Touba waaw gi xaaj mu doon maamam nekk ci jëmm ju naan Modou Mar dëkk Gandigaal ñu koy ñaanal gudd fan ak wér ci daraje laa ilaaha illallah barke Cheikh Moussa beneen waajuram bi tamit amaana amul sikk ni ñoom ñaar ñëpp dañoo jiitu mooy ñi fare ci wàllu baay mais ki jur yaayam bu jigéen mu ngi dund maanaam ku jur yaayam di maamam di Modou Mar mu ngi dund nekk dëkk bu naan Gandigaal ñu koy ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal tamit suñu nijaay yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di ñaanal yal leen yàlla defal jàmm ak suñu tànta yi di ñëwee ci keppaaru baay gi tamit ñu ngi ñaanal suñu waajur bu góor muy Mourtala Diop di ñaanal ay rakkam suñu baay daam di ñaanal ay magam di soxna Ndey Mbéya di ñaanal rakkam di màgget jaañ ñooñ tamit ñoom lañ fi dese yal leen yàlla may gudd fan ak wér ci daraje laa ilaha illallah ñun daal bu ñu la déggee sëñ Modou mooy Assane Diop dafa judd ci ñaari keppaar waaw muy Ndey Maar ak Mourtala Diop waaw kooku daal mooy Assane Diop mooy jëmm ji ngeen jàkkaarloo nii di wax ak moom asalaamaaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ak sa nuyoo bi am na solo wala ñi nga tontoo question bi am na solo léegi ñu dem ci deuxième question bi muy Cheikh Assane Diop ak pays bi Cheikh Assane Diop kan moo ko rukk ba mu dugg ci pays bi muy dugg ci pays bi ñaata at la amoon ak kan moo ko jox tarbiya pays bi waaw Cheikh Assane Diop mu ngi dugg ci pays bi année 2004 année 2004 2003 waaye 2004 lañ ci gën a takk nag bi muy dugg ci pays bi mu ngi am ñaar fukki at ak ñeent ci ñaar fukki at ak ñeent ci la tàbbi ci pays bi ki ko rukk ci yàlla nag mu ngi tudd Cheikh Mandoumbe Mbaw mooy suñu jëwriñ ci xam-xam bi ndax moom la yàlla def ñu doon ànd ak suñu waajur bu góor muy liggéey ci oto ndax ñun amaana ci leen juddoo waaw métier am oto mooy suñu métier bi ñuy am fukki at ak ñaar la ñuy ànd ak suñu waajur bu góor kon xamuñ loolu oto bi nag dañ doon def ni saa yu paanee rek ñun duñ bëgg a toog dañuy dem jàpp ci dara mooy dañuy dem minebaru maçon wala ñu def leneen yàlla def na nag mu toog oto bi paan ñu dem di liggéey sédiment
jamono yi Sedima dafa amoon ay batterie yu mu amoon Karaoni fu mu doon yore ay ginaar yi doon nen demoon fa nag maanaam doon liggéey ci waxtu woowu noonu di bokk ci ni doon nettoyer ndax buñ génne woon ginaar yi dañuy nettoyer batterie yi raxas ko ba mu set su ko defee mën koo nettoyer eau de javel ak coton ak yëpp pour buñ ciy dugalaat mu bañ a am benn micro. Cheikh Moundoumbe jàpp naa ni foofu lañ xamante man ak moom boobu maa ànd ak sama benn xarit bu tudd Xaadim Fall foofu lañ xamante kon ci xamante boobu nag dañ doon def bu ñu posé rek dañuy toog di waxtaan amoon benn ustaas bu fa nekkoon nag Cheikh Moundoumbe doon waxtaan ak moom ba jëm ci yàlla waxtaan boobu nag fa lañ déggee kàddu gi waaw dégg kàddu googu bi mu paree ñu laaj ko yow lii ngay wax maanaam foo ko jëlee mën nañu lii muy wax sëriñam bi nga ko xamal mu ngi Daaru Misal te man Daaru Misal laa dëkk ma ne ko sëriñ boobu xanaa kon xawma ko man Daaru Misal laa dëkk man ma suñu wàccee nañ fa jaar ñu wàcc jaar fa di ñëw ba sama koñ ñëw ba ci jumaa ji fekk sëñ bi mu ngi dëkkoon ci kër gi nga xamante ne mook jumaa ji ñoo jaakaarloo kër gi mu ngi am garabu màngo ci biir kër gi sax paa bi ko moomoon sama xaritu tànta la woon waaw ñu ànd dem ci sëñ bi biñ fa demee nag ma laaj ko kon ndax yéen ay murit ngeen sëñ bi ni ma ay murit lañ ñu waxtaan ma laaj ko ay question mu tontu ma ne ko man damay jël si tarbiya asina ma jox tarbiya jox ma sikar ma tàmbalee nag di tudd yàlla di sikar ci biir sikar boobu nag ci laa dem ba ab diir nag ci laa ñëw daara ja après nag mu gindi ma ci yàlla ndax bi ma joxee baatu laa ilaaha illallah booba doonoon naa nit ku léejoon lool ci koñ bi ma dëkkoon muy Daaru Misal nekkoon naa fa nit ku léej lool koñ ba moom ñañ fa yoroon ndoowal ñëpp xamoon nañ kan mooy Asan ci luqu njuuru ndaw léejoon nañ doon nañ julli doon nañ woor waaye daal xam nañ ni am na jikko yoom te des na ci ñun am na jikko yu des ci ñun te jikko yooyu bir nañ ni julli nañ woor nañ def nañ lu nekk te jikko yooyu noonu maanaam gis nga ko jógut ci ñun waaye biñ jàkkaarloo ku tedd ki muy sang Cheikh Souleymane Niane mu jox ñu kalimatu laa ilaaha illallah boobu ñu di ko tudd di zikkar baat bi di waxtaan ak jaam ñi di zikkar baat bi di waxtaan ak jaam yi dañoo dem ba dañoo am kersa sax ngir jëf ju ñaaw dañoo am kersa sax ngir jëfi mbóosóor wala ñu am kersa sax ngir def loo xam te nii dañ naan kii kat day woote ci yàlla wala muy wax ni daa xam yàlla wala muy wax ni daa yegg ci yàlla ba pare di wax lii wala muy jëf lii kon ñun dañoo dem ba mujj gi sikkar si ndekete moo ñuy defar waaw moo dem ba lépp loo xamante ne nii meloon nañ ko ci ndaw dañ ko mujj suur waaw dañoo mujj nag suñu yére yi ñu yoroon doon ko sol ndax jamono boobu bërëb bi ma dëkkoon muy Kër Massar di Daaru Misal amul benn ndaw bu fa nekkoon bu ñu daxoon na sañse li ñu doon wax mooy sol aligné jamono yooyu aligné américain yi lañ doon roy waaw ay Timberline waaw amul benn genre di yéegal boo xamante ne nii suñu morom doon na ko def raw ñi ci waaw fu ñu mosoon a solu ba génn nit ñi dañuy bàyyi xel ndax booba maanaam dañ ci amoon benn amour ci loolu waaye sang bi nag moo ñu rocc ci loolu bi ñu roccee ci loolu nag ñun suñu yére yi ñu yoroon sax dañ ko mujjoon maye yére yi maye dàll yi dem jënd ay piis dañ daa jënd ñaw xotti ko sama benn xarit sax moo ma daan ñawal ku ndax Lamine jiite damay jënd piis bi ñëw lii ay baylaat ñëw lii ay soñ bu ñëw lii ay turki njaareem maanaam ñaw ko ñaw ay morceau laa si doon génne loolu moo nekkoon laxasaay yi ma daa sol ndax ngir ma wan ni jaam ñi dëddu naa àdduna ngir ma wan jaam ñi ni bokkatuma ak yéen yoon ngir ma wan jaam ñi ni man ak yéen bokkatuñ gis-gis ngir ma wan jaam ñi ni daje naak jaamu boo xamante ne nii àgg na ci boroomam daje naak jaam boo xamante ne nii képp ku saafoonteeg moom mu dindi say ayib maanaam def ci yow leeru yàlla maanaam may wane melo boobu ci sama dund di wane ni li may kàddu kat damay fexe ma dund loolu noonu li may kàddu damay fexe maanaam sama dund méngoog loolu noonu kon amaana baat boobu ma jàppoon muy baatu laa ilaaha illallah moo tax mu rus jaam ñi waaw rus jaam ñi mooy diw de mu ngi woote ci yàlla waaye gis nga waaw moo tax mu rus jaam ñi léegi nag ci biir rus googu nag damaa dem ba yàlla ba sang bi gindi ma ci yàlla ma jomb mooy rus ak jomb mooy lii dama ko jomba def ndax sama diggante sama borom lii dama ko rus a def ngir sama diggante samay morom kon loolu maa ngi ko amee ci lan ci kalimatu laa ilaaha illallah kon baat boobu yëg naa ni jëlee na ma ci bërëb yóbbu na ma ci bërëb te bërëb boobu ma nekkoon fa ndaw
ñañu yar ak ñama moroomanteel ak ñamte ñoo ma magoon xamoon nañ Assane ci ban étape la nekkoon ci léej wala ci ndëngate waaye ñoom xam na ni depuis bi Assane laaree leeru laa ilaaha illallaah bi ak léegi ban xar kanam la Assane wane ak ban dund la wane kon ginnaaw bi ma laalee leer gi ci biir koñ boobu laay rukk yàlla ba samay rakk ñëw sóobu ba góor yàlla yi bëri ñëw sóobu xaj na bu ko émission bi laajee dinañ indi taarix boobu noonu mu gën a yaatu sëñ Modou. akasa am na solo leeral gi am na solo kon mu mel ni si Assane Diop moom kii sangam mooy sang ñaan ndax moo ko jox sikar moo la gindi. sang bi waaw moo ma gindi ci yàlla. Cheikh Mandoumbe moo la rukk. Cheikh Mandoumbe moo ma rukk ci yàlla. akasa Cheikh Assane Diop ak tarbiya sa tarbiya da nga daan dem di ñëw wala da nga toogoon mbudaay wala est-ce que maam li ñuy wax laxasaay est-ce que def nga ko même bu dee une semaine la. waaw ñun suñu tarbiya waxtu bi ñuy gindeeku ci yàlla booba suñu tarbiya mooy sang bi dañoo joxoon baat bi bàyyi ñoom moom waaye ginnaaw biñ gindeekoo ci baat bi nag dañoo mujjoon maa ngi fàttaliku benn jour sax ndeysaan maa ngi dox ci station bi fekk dañoo wàccoon ñibbi bi ma sangoo ba ngoon gi may dem sama xarit yi waa Pono ba ñoom Serigne si maa ngi leen di nuyu ak ñoom Baye Oustaz fekk jamono yooyu ñooñu laa doon fekk ci Pono bi ñoom Serigne ak ñoom Baye Oustaz ñoo amet bitik biñ dajee nag ci station bi sang bi ni ma kii kan la Assane ma ne ko mun ma jàmbaar nga de yow de fu ñu la fekk sa kurus yaa ngi ko yor ma ne ko waaw dëgg la de sëñ bi mu ni ma soo wàccee na nga jaar kër ga booba ñun niñ jàppee pays bi mooy comme ci laa bokk rek gindeeku nañ ci waaye comme ni nit ñi dem dajaloo ci daara ji dem di saafanteeg maanaam daayira ba daayira mu ñu fa daa yóbbu bu daayira jeexee dañuy dem bu daayira ñëwaatee nag ñu soog a dem daara ja mais comme ni ñuy dem takkook sëñ bi dem di toog ci wetam loolu après la xew léegi nag bi sëñ bi waxee ni après na nga ñëw daara ja soxla naa la man ma dem daara ja siyaare sëñ bi ma ko siyaaree ba pare mu waxtaan ak man ñaax ma soññ ma boole ma ak njóoba ni ko kii de del dem këram di ko waxtaanal muy njóoba ak Baye Waly ñoom moom samay jëwriñ lañ ci biir xam-xam bi ndax ñoo ma daa yéegee ñoo daa ñëw daara ja di ma waxtaanal waaw léegi nag ci biir maqaama boobu may def saa yi may dem ci sang bi dinaa jënd kilo suukar yóbbaat loolu mooy mahabba mooy mbëggeel gi nga xam te ne mooy dox ci diggante ak kilifa gi damay dem ba mujj gi mënumaa toog jour boobu tamit dama fa dem waxtaan ak sëñ bi waxtaan boobu nag mu mujj di wàññi lu bari ci man ci li nga xamante ne bëggoon naa ko àdduna jublu woon naa ko àdduna ci tolluwaay yooyu noonu waaye nag damay wax ni sang ñaan kenn du moom ndax dafa am étape bu mu ñu fekk am fu mu ñu jëlee am lu mu def ci ñun li mu def ci ñun nag maanaam ku ko yëg xam nga ni sang bi kenn la ci yow sëñ Modou li ngay wax mooy màjjaali mbudaay dem naa fa màjjaal waaye jamono boobu maanaam néewoon na ci ndaw ñu jóge Ndakaaru takk laxasaay dem màjjaali mbudaay lii su ma juumul bu dul 2005 di 2006 waaw entre 2005 non astafurlah entre 2004 2005 waaw ci la loolu amee ndax li waral loolu moo di sang bi dañ ko jëndaloon ay tuiles mooy ardoise yi nga xamante ne nii day jóge ci gars yi tegoon seen ardoise teggiwaat ko foofu la jóge woon sëñ Diop jënd ko pàkk ba mooy pàkk bi sëñ Diop tam ñu ngi ko siyaare ndax suñu kilifa la suñu magu daara la suñu sang la mu jënd ardoise yi ñu teg ko ci horaire bi bi ñu ko tegee ci horaire bi dem yegg ardoise yëpp toj sang bi wootewaat fii waxaat ko ni ko ardoise yi nga ma jëndaloon de yëpp toj na fekk ma jóge sama kër di dem ci place ñoom Serigne marché dajeeg sëñ Diop maa ngi sol benn caaya maylu su ma fàttalikoo ak yére bu weex yére faaru mbaam bu weex ci laa dajanteeg sëñ Diop ci marché bi mu ne ma ardoise yi ñu jëndaloon sëñ bi de ardoise yi daa toj léegi fi mu toll ñu ngi nii di jëndaat ardoise waaye problème mooy kan moo koy yóbbu ma ne ko mën naa ko yóbbu man soo ma joxee ma yóbbu ko mu ne ma ma ne ko waaw mu ne ma pare nga ma ne ko waaw mu jënd ardoise yi ñu génne ko teg ko ci horaire biñ xëyee suba ci laa jóge fii dem dugg mbudaay bi ma fi jógee dugg mbudaay ma dem yóbbu ardoise yi siyaare sang bi ñaanalante foofu laa njëkk a xewloo cere yi kii yi mu tuddati sax dimb cere yi dimb fa laa ko barkeeloo ndeysaan ci guddi gi ñu ñëw sang bi teral ñu cere ak meew la ma jox après nag bi ma saafanteeg sang bi xëy suba sang bi ni ma da ngay dugg màjjal ma ne ko ma ne ko waa tawfeex
pare na mun ma ndax pare nga ma ne ko waaw pare naa mu ne ma léegi da ngay dugg ànd ak Lamine Jiite booba Lamine Jiite laa àndal ci madial bi mu ne ko da ngay dugg ànd ak Lamine Jiite Baye Njóoba moo ma jox ay laxasaay Baye Njóoba moo ma jox ngise moo ma jox laxasaay jox ma dàll booba nag maa ngi sol ay dàll Timberline nekkete madial ak dàll yu diis àndut sang bi ni da ngeen di dem di ngeen def 3 mois ni waaw ñu dugg maag Lamine Jiite ñu ànd dem biñ demee ci biir madial boobu noonu biñ demee sang bi woote téléphone ni léegi da ngeen koy bàyyi def ko maanaam 1 semaine non astafurlah 3 semaines moom yàgg muy da ngeen koy def 1 semaine sax ñu dem 2 jours 3e jour bi sang bi wooñu ni mën ngeen a ñibbisi waaw kon madial bi man 3 jours la madial léegi nag ci 3 jours boobu noonu am na benn jour ñu fanaan ci benn dëkk yi bi ñu fa fanaanee mu ngi taw bu metti ci biir sama gént taw bu metti ci biir taw boobu nag xuus naa ci biir àll bi waaw ñu am loo xamante ne moom jox nañ ma ko ci biir àll bi bi ñu xëyee suba nag ci la ñu sang bi woo ni mën ngeen a dugg si waaye nag lañ ñu fa jox moom loolu moom dañ koy déewaale ku tedd gi waaw Baye Modou foofu la ñuy yemale ci kàddu gi. akasa foofu ngeen di yem ci kàddu gi mais mu mel ni durant 3 jours yooyu amul benn bis boo ci xalaat boo xamante ne dugg nga ci kër ñu xoqatal la génnal kër gi mu leer na ne bis bii su ma ko xalaatee daanaka du ma wax ne mais mooy li sëñ Tuubaa doon wax ne su ma ko xalaatee du ma bëgg lu dul dem fayu ji waaye soo ko xalaatee yow mbégte lay defaat ci yow ndax da nga ciy gisaat yokkute waaye da ngay xam ne bis bi daal lu métti woon la lu lay marqué lay doon ci biir 3 jours yi. waaw 3 jours yi dugg nañ fa benn dëkk benn kër fekk fa benn maire bi ni yéen bañ a bay rek moo tax ngeen dugg ci àll bi dem leen liggéeyi dem leen te booba man maa ngi dugal sama permis ci sama poos Lamine Jiite moom téer mooy liggéeyam waaye boobu daa am lu sëñ bi bëggoon ci ñun maire bi ni génn leen ngeen dem liggéeyi kenn du leen jox dara da ngeen a bëgg a daw liggéey rek nawet baa ngi nii di taw yàlla jaa ngi nii nit ñëpp a ngi waaj dem ci tool yi yéen ngeen dugg ci kër jaam ñi ñaan ngeen di yalwaan ñu ñaanal ko daal di génn dugg nañ ci kër tamit bëgg a dem dugg ci kër gi xaj bu doy waar ne ci kër gi di bow borom kër gi jógee fële daw di ñëw mais nim ñu yuuxoo génn leen bu leen dugg ñun tamit ñu daal di génn dugg maanaam ci biir madial moom di nga ci dégg lu ne ñàkk jom ak ñàkk fayda ak loolu te fekk na ña ko doon def booba yor nañ loo xamante ne nii xam nañ ni mënal nañ seen bopp léegi nag ci biir liggéey boobu noonu ci biir liggéey boobu muy mission madial boobu noonu ñun biir leen ni am na lu mu def ci ñun ndax maa ngi fàttaliku bi ñuy dem jabaru njóoba bi mu ngi naan ma yow de xam naa da ngay daw ndax fii bëri na ñu jóge Ndakaaru ñu bëri ñoo xam te ne biñ ñëwee fi dañ leen dugal madial foofu lañ jaare daw ma ne ko man Jóob laa sant man du ma daw du ma arrière du ma reculer kon loolu moom bokk na ci biir kàddu gi amaana sëñ Modou bu ñu laajaate leneen ñu mën a indi ay leeral incha allah. akasa am na solo waaye léegi ci biir 3 jours yi ba léegi amul benn bis boo xamante ne diggu ngeen ci kër nit mu defal leen teranga ba yow maam heure boo fàttalikoo teranga bi doo bëgg dudul demaat ci kooku rek teral ko. waaw loolu moom am na ndax Saalum moom wax dëgg yàlla foo gis nit ñu xaw a am lu ñu mel am na neneen ñoo xam te ni gën nañoo seetlu noonu wax dëgg yàlla dañ daa dem ci kër surtout maa ndékki jot nit ñi bu ñuy dem ci tool yi dañuy defal boolu cere defal ñu baase jox ñu xéewlu defal ñu boolu cere defal ñu baase def ñu xéewlu jour bi ñu waree ñibbi si dernier jour bi si guddi googu noonu dañoo dem ci benn dëkk fekk nit ñi di waxtaan ci penc mi bi ñu waxtaan ci penc mi ay xale yu góor ñu ñëw nuyonteeg ñoom seen grand place yooyu noonu benn waay ñëw ni ñu am ngeen fu ngeen fanaan ñu ne ko no amuñu fu ñu fanaan moo ñëw tijjul ñu néegu rakkam dugal ñu fa tibbal ñu xéewal andil ñu ko jënd ataaya ñëw toog si suñu wet di ñu ataayaal loolu moom gis nañ ko loolu moom am na teraanga boobu am nañ ko suñu diggante ak dund gi nga xam te ni jaar nañ ci kon ñun gis nañ teraanga teral nañ ñu waaye tamit ci biir teral boobu noonu dañoo yëg dafa am lu ñuy jàngal wax dëgg yàlla des fois nga dugg ci kër dañ lay accueillir maanaam seedal la loo xamante ne nii mbaax la kër goom da nga fay dugg ñëpp ay sarax buntu néeg bu nekk day génne kopp jox la buntu néeg bu ne day génne kopp jox la kon loolu tam daj nañ ko ci biir feeñuwaayu madial boobu noonu borom baax. turu dëkk yooyu wala turu kooku ba instant bi jàppatoo ko. déedéet turu dëkk yi moom jàppatuma ko ndax su ma juumut war na def ay 21 ans wala 20 ans waaw te Saalum xam nga dëkk yi boo ko miinut waaye nag bu nekkoon tey dëkk boo tàmm ay weer di nga takk turu dëkk yi mais turu dëkk yi daal ginnaaw njéejéen moom bi ñuy dem fa lañ jaar
waaye bi ñu ñibbisi tam fa lañ jaar bi ñu ñibbisi am na benn garab gu mag goo xamante ne nii yaakaar naa ni booy dugg ci dëkk bi la xaw ma garab googu fa lañ toog Lamine jiite bi mu demee di màjjaale xéewal man daanaka bi muy ñëw fekk na ma dallu fekk na ma te heure boobu heure xéewalu añ la ndax boobu maa ngi dallu ndax coono yi jëmu ci waaye nag loolu lépp sant yàlla la sant yàlla ndax xam nañ ni màjjaal boobu ñun am na fu mu ñu jëlee waaye am na fu mu ñu jëmee borom baax. Cheikh Assane Diop toog dégg ñu ne ko seexal nañ la baatu seexal nañ la bi ko Cheikh Assane di dégg ñaata at la am ginnaaw loolu maam bi mu ko déggee moom lan la defoon seex moom maam Cheikh Assane lu mu ko jàppee woon ginnaaw bi muy dégg ne seexal nañ la. waaw ndax baatu seexal nañ la ak sa seex maanaam avant moo ñëw loo yëgoon la wala dañoo jékki-jékki rek mu agsi wala est-ce que yàlla wan na la ko avant mu agsi. waaw xam nga ñun man yàlla dafa ma dimbali ci mbir yooyu mooy ñun sang ñaan bis bi ñuy ñëw dem ci moom di jëli sikar dañoo ànd ak moom mu dem ci télécentre am na télécentre bu nekkoon Daaru Misel dañoo dem ci télécentre bi mu woote am comme doon woo bi ñu wootee par am na beneen Baay Faal bu ñu fa fekk benn xaam muy waxtaan ci laa ilaha illallah te boobu sax sang bi waxut ñun ñëpp waxuñu mais moom mooy saraa ci laa ilaha illallah ñu pare sang bi woote ci télécentre ba pare ñu ànd ak moom delluwaat kër ga loolu dafa nekk taarix ci sama dund sang bi waxtu bi mu may jox jëwrin maanaam pour maanaam jox ma jëwrin ku la nangul nga sóob ko sang bi xam nga jamono yi da nga doon def bu sang bi ñëwee rek da ngay fexe ndaw ñi nga jàpp ñëpp bu ñu demee sang bi jox leen sikar noonu lañ daan def léegi nag man ki ma njëkk a rukk ci pays bi kooku soxna la dama ko rukk ci yàlla mu nangu loolu en 2004 ma woo sang bi téléphone wax ko sang bi ni ma maa ngi doon woo Cheikh Ibra sax di ko wax bu ñëwee daayira bi na wax ni jox nañ la ndigalu joxe sikar kon man avant ñu may jox maqaama Cheikh al Murabbi man ndigalu joxe sikar la ma sang bi jox kon taalibe boobu ma njëkk a jàpp sang bi ne ma jox nañ la ndigalu joxe sikar te man maa ko woo téléphone ni ko rukk naa jaam damay xaar boo ñëwee mu jël tarbiya mu ne ma maa ngi yónni Cheikh Ibra mu ngi ñëw kër sëñ Diop dina wax ci daayira bi ñu jox nañ la ndigalu maanaam joxe tarbiya mu ne ma am nga ndigalu jox ko tarbiya ci laa jox ndaw soosu noonu tarbiya ba bi matee ba ñu war koo tijji tamit damaa woo sang bi tamit wax ko mu ne ma Cheikh Ibra mu ngi noonu di ñëw Dakar kër sëñ Diop pour joxe ndigal wax ci daayira bi ni jox nañ la ndigalu Cheikh al Murabbi képp ku la nangul ba nga sóob ko su matee nga gindi ko ci yàlla kon man ki ma njëkk a sóob soxna la te man maa ko tijji amaana ci yàlla léegi nag yeneen ñi nga xamante ne nii gane si nañ ma ñooñu sang bi moo leen sóob mooy sama taalibe te njëkk na ñëw ci man ñooñu doon def bu sang bi ñëwee bu ñu rukkee yóbbu sang bi joxe sikar bu gindi jotee mu gindi ñenn nag maa leen jox sikar waaye bi sang bi ñëwee dañ doon def kuñ jox sikar bu sang bi ñëwee su matee dañ ko yóbbu ci moom mu gindi ko ki ci njëkk mooy maam Cheikh di sama rakk beneen bi si tegu mooy Baye Alaaji Mbay ñu ko wax Baye Gërëm beneen bi si tegu mooy Baye Njuufa di jóge ci Baye Njuufa góor yàlla yi nag soog a dugg si ndax ñooñu ñooy samay taaw yi njëkk ci xam-xam bi mooy maam Cheikh di Baye Alaaji di Baye Njuufa kon ñooñu ñooy taaw yi njëkk a dugg ci xam-xam bi nag ay ñoom Seyna kii góor yàlla si des yëpp jaar ci ndax amaana lim bi mën na bañ a maanaam mate ci kàddu gi ndax bu ñuy lim anciens yi moom mën nañoo juum ci kàddu gi waaye daal loolu mooy suñu taarix waaye nag ci kaw loolu dañoo ñëw tam wuy si sang bi jël benn responsabilité tam jox ñu ko ndax ñun bi ñuy ñëw Kër Massar fekk nañ lu bare amu fi waaw lu bare amu fi waaye yàlla def nag lu ci bare sottee ci suñu loxo ñun ci Kër Massar ndax ginnaaw bi ñu wuysee sang bi ci woote bi ñun dañ ci amee fulla amee ci fayda amee ci mat bëri na rassemblement bu am Kër Massar lépp yàlla mu ngi ko jaaree ci suñu daraja maanaam ci suñu loxo yi ci daraja yi sang Cheikh Souleymane Niane ndax liggéey boobu bi ñu ñëwee moo ko jël teg ko suñu loxo xaj na am na ñu ko yoroon waaye sang bi moo ñu ci taamu jël liggéey bi teg ko suñu loxo ñu doxal ko ba ginnaaw bi sang bi di yaatal ni ku nekk mën ngaa dem ber sa daara chaque ziar nga ñëwal sa bopp ci la cër boobu soog a mën a mat ci man waaye ginnaaw loolu depuis bi ñu commencé dem Daaru ak Mbudaay programme bu ñu mës a demee Daaru ak Mbudaay programme boobu ñoo koy piloté ñoo koy taxawee ba programme bi mat muy man ak Cheikh Pape Ndiaye ñoo doon taxawee tolluwaay yooyu lépp daal ñun ñoo ko doon matale ci wàllu melo boobu. léegi ñu dugg ci Assane première dem Mbudaayam nan la demee bi mu demee parce que dëkk ci taawul bi jékki-jékki dugg ci dëkk àll bi maanaam bi nga demee yow nan nga doon dundee. waaw suñu déggee suñu premier dem Mbudaay ñun Mbudaay dem nañ fa
suñ premier dem Mboudaay du ziar moo ñu yóbbu mooy lii ma la wax loolu moo ñu yóbbu Mboudaay mooy kii yu sang bi ñu doon yóbbu loolu moo ñu yóbbuwoon Mboudaay ndax loolu moom jàpp naa ne mooy suñu première dem Mboudaay su ma juumul nag ci kàddu gi. waaw sama première ziaru Mboudaay avant ziar bi dafa am fu dox bi tàmbalee première ziaru Mboudaay sang bi daf maa woo ma ñëw mu ne ma Kër Massar mu ne waaw mu ne ma lépp lu nit di joxeeti ci wàllu koom-koom ci wàllu saaya xaalis boo xamante ni kees la wala lenn nañ ko teg ci sa loxo kon lépp loo xamante ni nit mu ngi koy yëkkati Kër Massar di ko jox sang bi loolu ci suñu loxo la ko doon teg ñu jox ko sang bi lépp loo xamante ni tamit ñu ngi ko doon def ci organisation Kër Massar muy oto yi dem woon Mboudaay oto yi war a dem Daaru majjaal yi ñu war a def xaalis bi ñu war a dajale lépp ñu ngi ko doon teg suñu loxo ñun ñoo ko doon matale kon tey muy organisation bi Mboudaay ñun fi njëkk a dem dugg ci oto mooy ziaru Daaru suñ première oto ziaru Daaru bi ñu taxawal non ziaru Mboudaay moo jiitu premier ziaru Mboudaay bi ñu taxawal booba ñun oto bi ñun la Séna Aline Diouf bu Thiaré Azur si la yéegoon ak Cheikh Pam Ndiaye Cheikh Mandoumbe Mbaw ay Baye Serigne Oustaz maanaam catégorie googu ñi nga xamante ni xàmmee naa leen ci waaw ñi nga xamante ni xàmmee naa leen ci waaye ñenn ñi tamit dem nañ ay Mboudaay yoo xamante ne ni ànduñoo ak ñoom ndax bëri na tey ñu bari dama naan pays bi duggoon nañ ci démb doonoon ay góor yàlla doonoon ay góor yàlla di woon ay góor yàlla lañ te programme mu pays bi doonul woon seen programme maanaam du programme Mboudaay du programme Daaru nekkul woon seen programme ñoom ñu ngi woon seen programme bopp mais fii ñi bàyyi woon seen lépp jublu ko pays bi ngir lu doxal pays bi wala bàyyi seen lépp ngir digalu sang bi ñooñ dañ leen di compter waaw ñooñ ñu néew lañu woon Kër Massar waaw ñu néew lañu woon fii ci Kër Massar waaw waaye nag ñooñu noonu tey ay jàmbaar lañu woon waaye nag ñi sóoboon ci pays bi bëri woon na waaye ñim jaraloon ba ñuy bàyyi seen itte yi di dem Daaru di dem Mboudaay di taxaw ci ay programme sang bi ñooñ ñu néew la woon fii Kër Massar li tax mënuñu néew la woon tey soo xoolee Cheikh Pam Ndiaye kooku moom wax dëgg yàlla ba ñuy départ ci yàlla ba léegi bañ xamante man ak moom ci yàlla ba léegi suñu xamante boobu gisuñu benn mbir boo xamante ne nii mos na ko teggi tànk ci doxub maanaam gis nga ko loo xamante ne jóg na jëm Mboudaay wala Daaru ci jamono ba ñuy ànd nag laa wax xam naa ne léegi moo ci raw muy Cheikh Gët bu Louga moom programme buñ mosoon a am ñoom waa Louga yëpp dañ doon jóge Louga ñëw dugg si fii Kër Massar kon Kër Massar lañ doon dugg see Séna Aline bu Thiaré Azur programme buñ mosoon a am muy Daaru muy Mboudaay da doon ànd ak njabootam ñu ñëw dugg see Kër Massar kon ñun Kër Massar ñun ñëpp benn taxawaay lañ amoon muy Cheikh Mandoumbe Mbaw di Pam Mbaw di rakkam di Cheikh Thié di Cheikh Lamine Jiite di góor yaa xamante ne ñu ngi daje ci tolluwaay bi ñoom xame nañ leen loolu waaye nag ñeneen ñi nga xamante ne nag tey nekkoon nañ Kër Massar xaj na ñoom ñoo xamoon aaju bi leen tere woon a ñëw bu njëkk wala ñu nekkoon seen i yitte wala ñu nekkoon seen i soxla bopp mais ñii ma lim moom xam naa ne ca Kër Massar gu njëkk ga moom saa yoo nee Mboudaay wala Daaru ñoom ngay gis ñu taxaw sa wet première Mboudaay bi nag biñ demee boobu kër sang bi lañ dal kër sang ñaan lañ dal boobu yóbbuwuñ sax xéewal sang bi moo ñu jox xéewal sang bi moo ñu jox luñ togg sang bee génne jox ñu ko boobu tam biñ ñëwee guddi gi cere ak meew bi ñu xéewloo boobu sang bi moo ñu ko jox biñ jógee Mboudaay tamit beneen daaru bi njëkk a dem daaru boobu benn soxna moo jaayante jox ñu 15 kilos ceeb ak 5 litres diwlin benn góor yàlla jaayante jëndal ñu bëy jox ñu ko loolu mooy suñu première daaru bi njëkk a dem yóbbu oto yóbbu xéewal premier Mboudaay bi njëkk a dem yóbbuñ xéewal mbooloo lañ yóbboon sang bi daa waxoon nañ ñëw fu waay mën di nekk nañ ñëw booba ñoom njaboot gi ànd dem waaye nag ñuy dox mbiri di yaatu ñuy dox mbiri di yaatu ñuy dox mbiri di yaatu ba saa yi ñuy jóg di dem yóbbaale programme bu mat sëkk borom baax. ak saa am na solo Cheikh Assane Diop. pays bi Cheikh Assane Diop tarbiya Cheikh Assane Diop seexalam nan nga doon dundee ak say wayjur bi ngay soog a jot pays bi ak ban façon xoqatal su dee xoqatal lañ la ban façon xoqatal ngay fàttaliku boo xamante ne soo ko fàttalikoo rek mu am lu mu def ci yow lu mel ni dóor lu mel ni génnee
waaw man moom samay waajur li gars yi di daj rek li gars yi di daj moom daj nañ ko waaye man moom bi may jël pays bi moom boobu magum jëmm laa boobu moom wax dëgg yàlla nit moom xool ma sax ñemewu ko woon bay ñi may jël loxoom di ko jëm ci man ndax booba nekk naa mag te nekk naa mag moo xamante ne nag maanaam damaa léej ba pare jóg ngir bëgg a defaru kooku moom nit buy wax sax sa ginnaaw lay wax waaye du wax sa kanam metti woon na nag ci suñuy waajur ndax premier daayira bi ma njëkk a def kër ga laa ko defee boobu jóoba moo ñëwoon ñoom Baye Waly ak amoon na benn góor yàlla bu nekkoon kër Sangu Jóob tur bi lay fàtte daanaka waa kër Sang Ñaan ñoom ñoo ñëwoon ci daayira boobu noonu boobu sama benn rajo bu ma yoroon rajo Sarp boobu laa yoroon ñu kii ci micro bi moom lañ doon sikkare jour boobu maa ngi fàttaliku fekk sam waajur bu góor dafa demoon voyage bi mu ñëwee nag sama tante wax ko mu ñëw tàkk sama kaw nag waaw tàkk sama kaw bu wér sax waaw indil ma ay tolluwaay yu yéeme sax waaw tolluwaay yéeme waaw waaye nag man dama ko rus sama papa moom sama waay la dama ko rus ndax dañ doon def daayira ba pare sax mu jóg tegal ñu kàkk bu kose sax man mii tegal ma kàkk bu kose ba ci góor yàlla yi ma doon jëriñ ci yàlla góor yàlla bu ci nekk am nga riwaay ak moom góor yàlla bu ci ne am nga riwaay ak sama waa daara waaye nag man dama doon nit koo xam te nii dama xaw a dëgër bopp xaw a dëgër bopp mooy man lépp lu ma gëm ba sóobu ci yàlla na doon tawféex xeex du yem ci xeex kuñ jële ci loolu indiwaat ñu ci nit ñi te booba ñun suñuy mbokk ñëpp jaaxle nañ fuñ mën di dem rek am na bët bu ñuy xoole ndax kuñ mësoon a dem ci yow vacances yi xool maanaam dem ci sa dëkkuwaay vacances yi soo moytuwul vacance boobu moom day mujj tas dañuy delloo ñibbi leen balaa vacance bee jeex dinañ fa xeex wala ñu indi fa ay mbir waaye kiñ jële ci loolu indi ñu ci li gën nit est-ce que mën nañoo tàqaleeg loolu te dañ naan lam saf ka ko macc moo ko xam kon ñun li ñu macc ba xam ko mindeef mënta dox suñu digganteeg loolu suñ papa nag jot nañ ci moom xaal bu nekk jot nañ ko ci moom waaye nag dal rek ci dal boobu lañ dem ba yàlla yaatal mbir yi moom yàlla def mu toxu waat mu jaay këram gi mu amoon fii nii dem toxu dëkkaat ci beneen kër man yàlla dénk ma tamit màkkaan boo xamante ni yàlla def na mën naa fi dëkk ak sama njaboot waaw foofu daal la yaatal bi am fi mu toll nii moom maa ngi sama daara maa ngi fi ak góor yàlla yi maa ngi yaatal pays bi ci daara ji te fii moom yaakaar naa ne suñu moomeel la pour ñu tàllal fi yàlla dina yomb lool waaw jaajëf sëñ Modou. ak saa am na solo Cheikh Assane ban témoignage la ñu mën a def ci jëmm jooju ñu naan Cheikhouna Sang Cheikh Souleymane Niane. waaw Sang Niane témoignage bi ñu ci mën a def mooy nit ku baax la sang bi nit ku tabe la sang bi nit ku am yéene ci nit la sang bi nit la koo xamante ne nii soo ko jigewul mënoo ko xam ñun de wax dëgg yàlla bi ñuy ànd ak moom sang bi dama daal tëdd ba guddi jóg gis sang bi di naafi la ma ni waaw sang bi xam yàlla yegg ci yàlla ba pare di sonal boppam nii di naafi la benn sang bi dafa dégg loolu ci man ñu dem ay fan benn jour muy boom ba ma ñëw mun ma si Assane bi muy waaj ñibbi mun ma del def naafi la téeméeri rakk ma ne mu ne ma waa del def naafi la téeméeri rakk ma ne kon baax na ma xam ne kon jëmm ji keneen la ndax lu tax mooy sang bi sooy wane mat moo la gën a mat te dimbali ñu tamit ci bërëb yu bëri yoo xamante ne nii ku matul kilifa mënu la faa jële te loolu xam nañ ko ci moom sang bi dañ daa dem daaru wala mbudaay manqué saayir ñoo ko war a yëkkati jox mais mooy yëkkati jox ni du benn du ñaar du ñett du ñeent sang bi jël na alal dimbalee jaam ba tàyyi jàppale na jaam nu nekk kon Sang Ñaan dama naan ñun bu ñuy lim tabeem ak mbaaxam maanaam fii la ñuy fanaan waaye jëmm la goo xamante ne nii maanaam nit fekk jigéewoo ko jaxasoo ak moom mënoo ko xam waaye Sang Ñaan moom yëg nañ ni maanaam kenn la. am na solo waaw kenn la. ak saa léegi ñu ñëw ci Cheikh Assane ban kàddu lay xalaat boo xamante ne sang bi mos na ko wax maanaam ba heure bu ko xalaatee moom day xam ne moom instant bi ak lu métti moom day xam ne léppam baax na moom fa la force mu neex mu naqadi day baax. kàddu goo xamante ne sang bi mos na ko wax parce que lu mbir ni métti moom soo xelam dajee kàddu googu rek moom day xam ne mbir mi fa la force day baax. waaw sang bi de amaana am na ci yoo xamante ne sax day xaw a naqaree wax waaye sang bi moom xam nañ ni waaw ñun moom suñu xarit la. waaw suñu xarit la suñu féete la ndax sang bi dafa demoon bàyyi jamono sax jaami dañ ma doon wax ni ma yow ndax doomu Sang Ñaan ka loolu moom mbindeef wax na ma ko ba tàyyi fekk ma toog mun ma yow xanaa doomu Sang Ñaan ka ndax booba maxaba bi ñu amoon ci moom
dem ba mujj gi bon ne jàkk jëmmi sang ñaan ngay gis liñ amoon liñ doon dégg ci moom bari na lool ndax sang yàlla yi ci dëgg lañ toog waaye ñiy wax ñoo nekk ci lu leen neex. waaw sëñ Modou foofu moom li ma ciy wax mooy ñaari mbir mooy ñiy bañ duñ mës a bañ maanaam duñ mës a nangu ñi nga xam te ne bañ moo leen tax a jóg ñooñ duñ mës a nangu waaw su fekkee nag yow mi nga xamante ne nii yaay weddi woote bii di woote Cheikh Moussa bii yow dañuy jàpp ni da ngaa réere borom daaru li mu woote lan la yàlla yi ñu ni yàlla kenn du ci yegg ñoom ñi dañ ciy yegg yàlla kenn du ko gis ñu ni ñoom dañ koy gis yàlla kenn du ko xam ñu ni ñoom dañ koy xam kon yàlla yi ñoom seen jëmmi bopp ñoom dañoo xam fi ñu leen jëlee xam fi ñu leen yóbbu yàlla moo sàkk alam bi yàlla moo sàkk mbindeefam yi te yàlla bi muy sàkk xam-xam la def ci ñoom mooy alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom ñu ne ko xaaloo balaa yàlla yow yaa ñu moom kon xam nañ ni yàlla moo ñu moom léegi nag ñu ñëwaat ci daar duniyaa fàtte ki ñu moom kan la kon yàlla bu yebalee yonent pour mu fàttaliwaat ñu kan la mu fàttali ñu suñu borom kon ñun ba yàlla di wax ak ñun du julli la ñu wax du koor la ñu wax du saraxe la ñu wax du aj màkka lañ ñu wax lan la ñu wax mooy kan mooy seen boroom ñu ne ko yàlla yow yaay suñu boroom kon dañoo ñëw fàtte kan moo ñu moom kon dañoo war a fàttaliwaat suñu boroom boobu kan la ngir ñu mën koo xam jaamu ko ci jaamu gi gën a sell beneen bi si tegu da naan yàlla yi duñ julli yàlla yi duñ woor déedéet loolu du kàddu yàlla dañuy julli yàlla dañuy woor yàlla yi duñ julli yàlla duñ woor yàlla dañuy julli dañuy woor waaye def dul sëlmal ndax lan waxtu bu nekk mu ngi taqoo baatub laa ilaha illallah ngir sellal ruuxoom ci diggante moom ak boroomam kon tey ki nga xamante nii moom nee na mu ngi julli nee na mu ngi woor nee na mu ngi def xeetu ibaadaat yooyu yëpp sa jëf jooju ngay jëf soo ko bëggee jël def ko arme ci nit ñëpp da ngay daanu yàlla yi kii seen sëriñ muy Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru day julli. balaa ngaa dugg foofu ban tuuma ngay weddi ci ñu ne yéen yàlla yi li ngeen di wooti bokkul ak yàlla bokkul ak yonent bi. waaw tuuma biñ ciy wax mooy xam nga mbir tey coow loolu jamono bii nga koy dégg naan yàlla yi li ngeen di woote bokkul ak li yàlla doon woote yonent yàlla moom doon woote loolu ci jamono bii nga koy dégg lu tax nga koy dégg ci jamono bii dafa am benn jëmm ju génn di am ay mbir yu muy wax jëmale ko ci nit di attaqué nit di am ay mbir yoo xamante ne mu ngi koy dénoncé attaqué ko doomu aadama ci loo xamante ni benn nit moo ko wax ñu bëgg ko àtte pays bi yëpp wax jooju nag moo tax tey jii mu doon atu ci ñëpp ku jóg jël sa lu la neex wax ko ci yàlla yi ku jóg jël sa lu la neex joxoñ ko góor yàlla waaye dama naan loolu du man loolu justice moom mooy def liggéeyam ndax jëmm jooj doon ko wax pourtant jël na waxu Cheikh Moussa wane ko jël photo Cheikh Moussa taf ko di tudde Cheikh Moussa di ko takfiir lu nekk yéefar laak lu ne mu ngi koy wax Cheikh Moussa te Cheikh Moussa dafa am njaboot dafa am ay doom dafa am ay sët dafa am ay taalibe muy wax ju ñaaw boo xalaat mu ngi koy wax jëme ko ci Cheikh Moussa te pourtant justice woon na ko ba wax ak moom ngir mu bàyyi kàddoom yooyu noonu léegi mu génnaat mel ni day ñaawal suñu justice mu génnaat mel ni moom justice moom faalewu ko mu génnaat mel ni moom justice ragalu ko mu génnaat mel ni moom Sénégal dafa am yoon am loi moom mu am loi boppam bu ko permettre mu jóg di wax ci nit ba keneen ak keneen jëlee ci kàddu googu di taf photo jàmbur di wax lu la neex ci moom te ko am njaboot am ay doom léegi ñun luñ ciy wax ci loolu noonu mooy moom justice da koo woowoon wax ak moom ni ko bàyyil tooñ bàyyil photo jàmbur yi bàyyil turu jàmbur yi ngay dénoncé li nga bëgg a wax ko te nga bañ a tudd ay turu jàmbur bañ a taf ay photo jàmbur loolu nag justice moom moo ñuy àtte justice moom la ñuy déglu ndax moom bu fekkee moom moo ëpp doole justice justice dina ko bàyyi mu doxal li mu bëgg a doxal waaye su fekkee justice moom ñëpp la fi taxawal moom jëmm jooju noonu wax dëgg yàlla dañ ko war a woon ni ko li ngay wax lu war a ñu tere woon la ko ba nga bàyyi woon ko nga jógaat song ko kon loolu moom wax dëgg yàlla ñun côté boobu dañ koy xaw a tënk ndax dafa nekkoon ci loxoy justice dañuy bàyyi justice ba léegi ñu ngi koy wax mu def liggéeyam ci loolu noonu sëñ Modou bisimilah. akasa mu mel ni yaa ngi doon développé ci Cheikh Moussa di julli du julli. waaw foofu lañ lay xaar nga continuer. waaw Cheikh Moussa day julli
Cheikh Moussa day woor Cheikh Moussa day def mboolem xeetu ibaadaat njàmbe borom daaru da ko doon def ndax ku julli ba ni waxtu julli jot na nga bañ waxtu bi maanaam raw la ci maxtaar bi wala dorooru bi raw la nga taxaw ci sareet ngir jëmmal waxtu bi kon kooku am na lu mu ko jaral ku doon woor bay woor ay woor yoo xam te ni du wooru sax bisu wooru koor ngir di ko maanaam di ko jaamoo sa borom wala ngir maanaam di ko jëmmal yaakaar naa ne kooku am na fu la ragal yàlla toll ku dem ba taxaw ni man musuma mooy yàlla Cheikh Moussa taxaw ni musuma mooy yàlla ki ni musta mooy yàlla yaakaar naa ne am na fu ko yàlla yegg ci dund googu mooy gën a sellal mbir yi mooy jël jumaay njaareem bi nga xam te ni mooy jumaay kër gu mag ñu jël maqaama boobu ngir samp ko biir daaru mu nekk jumaa joo xam te ne ñaata at a ngi nii ñu ngi ci liggéey boobu noonu di ko liggéey kon dafa am mbir soo jógee ba di ci weddi wala nga ciy wax dara dalay jaral nga seqi jéego dem ba foofu wala nga wëri doom joo xamante ne nii doomam la ci deret wala taalibeem la ci sës rëkk ci moom nga saafanteeg moom laaj ko kan mooy Cheikh Moussa mu wax la kan mooy borom daaru tey bëri na ñoo xamante ne nii dañuy dégg Cheikh Moussa ci maanaam ci air bi nii rek bëgg atte Cheikh Moussa waaye ñu ngi nag ñu ngi tooñ kilifa bu wér ñu ngi tooñ kilifa tooñ googu ñuy tooñ kilifa nag ah dañ leen di déglu mais nag nañ yëg ni képp ku tooñ ren ba déwén mu jig la ah loolu tawfeex la ci yow waaye nag yaakaar naa ne liñ dëkkee maanaam état biñ tënk ñun du bàyyi ku ci nekk jóg di wax sa morom lu la neex ba loolu mën a jur lu nekk ci société bi loolu moom yaakaar naa ne ku ci ne da ngay jóg taxaw ci kon kàddu googu lañ ci doon am sëñ Modou bisimilah. ak sa waaye ñu bàyyi ko mu tàggatoo. waaw sëñ Modou ñu ngi sant yàlla Baye Diène ñu ngi lay sant di sant Mamadou Lamine nga xamante ni mu ngi ci daara ji di sant góor yàlla yëpp di leen ñaanal jàmm saayir ak baatin émission bi xaj na dafa xaw a bette sax waaye kon di jàll yëpp amaana dinañ teew ngir teewe ko li ñu bëgg a conseiller rek mooy lépp solo mooy nañu gën a yaraat njaboot gi nañu gën a yaraat njaboot gi nañu gën a yaraat njaboot gi di wax ndaw de lenn rek moo ko mën a muccal ci kaw suuf mooy kilifa ndaw lenn rek moo ko mën a muccal mooy kilifa ndaw bu ñàkkee kilifa rek amatul garanti ndaw bu ñàkkee kilifa rek amatul garanti kon li ñuy wax mooy ñu gën a joxewaat cër yi gën a joxewaat worma yi gën a tarbiyewaat jaam ñi xam li ñu Cheikh Moussa jox loolu nañ ci ne Cheikh Moussa dañoo jox laa ilaha illallah sellal suñu dund kon xam-xam boobu nañ ko jox jaam ñi damay wax ci ñiy tarbiya tama am kàddu gu ma leen yóbbante mooy nañuy jox jaam ñi sikar na góor yàlla di tudd yàlla na góor yàlla di jaamu yàlla nañuy tudd yàlla nañuy jaamu yàlla pays bi nag jamono bii dañoo néewal xam-xam bi néewal toroxlu bi diggante jaam bi ak boromam jël lu ñàkk solo lu ñàkk fayda yëkkati ko ba ca kaw ba ñëpp jàpp ni moom la te fekk du moom tey jii pays bi li ko tardé lépp mooy nit ñi talatuñ yàlla lépp luñ tal lu ne li koy gàllankoor mooy xaalis ku ne yaa ngi lijjanti nooy amee xaalis nooy siyaare sëriñ bi mu duun nooy defee lii ngir ñu gërëm la wala ngir maanaam li ëpp solo mooy fexee defaru ba koo àndal mu defaru koo jaxasoon mu defaru loolu mooy solo bu gën a mag ci solo yi ndax lii yëpp ñu fiy dajale amul lenn lu fi sax liy sax ci suñ digganteeg suñu borom mooy jaamu yàlla te sellal ko góor yaa nañ delluwaat ci kurus yi nañ delluwaat ci der yi nañ delluwaat ci jóg guddi gi nañ noppi ci wax ji te jéem a jaamu yàlla nañ noppi ci wax ji te jéem a sellal suñu digganteeg suñu borom nañ noppi ci wax ji te jéem a liggéey li nga xamante ni moom la ñu jox te suñu xalifa bii ñu am muy Seydina Aliou Cissé nañ ko jox cër bi moom kilifa da nga koy wekk kilifa da nga koy wormaal kilifa da nga koy jox gëddëm di ñaanal mboolem koo xamante ne Cheikh Moussa defar na la liñ lay ñaanal mooy gudd fan mooy wér ci doole laa ilaha illallah seen chaîne bii yàlla na yàlla dem ba def ko mu doon ay télé yu yaatoo kontaan nañ ci émission bi suñu xol sedd na ci ndax liñ ci bëggoon a yaatu amaana lépp xaju ci waaye nag am na luñ ci jàllale ñu ngi siyaare ñu ngi màggal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. ak sa c'était li kon ci machine bi ñu ngi leen di ziar di leen wax ne ba beneen yoon ak beneen cheikh wasalaamaaleykum wa rahmatullah